billahi man Sëñ Tuubaa rek laa gëm nee na yàlla bi muy rañaani Seydina Isa wa ma xataluhu wa ma salabuhu walakin subbiha daajuñu ko rayuñu ko walakin waaye subbiha kam nurool waaye Isa yàlla da koo yéege bar rafa Allah Sëñ Tuubaa nee na bi ko yàlla yéege ci sama daraja ji la joggi def ko isel ci la Isa jaar kama bihi ruuxu Isa li sama isama sëriñu Seex Ibra Faal moo mën ñëpp nañ ko nangu rek barke Sëñ Tuubaa moo gën ko yàlla bind góoroo góor Sëñ Tuubaa la gën nee na ku dul rasulullahi xamoo li ma yor gis nga bu leen jàpp ne ay julleem ak ay tasarufaat yi mu doon def ibaadaat yi da koy def ngir bëgg a sowe ëllëg Sëñ Tuubaa dafa gane adduna rek indaale texe gi jéngi esclavage barki démb lañ doon wax la 4 avril ki dagg jéngi jaam yi mooy Cheikh Ahmadou Bamba xat fakka kap laa xat basa fadd laa fa dur wala wana fu jaaye xat giñ naa ne fakka dagg naa kap laa jéngi fa dur lor wala daw na wana fu njariñ jaa yi mi ngi dikk te dootu fi jógee ba addunay tukki ko jariñu rek bàyyi Serigne Saliou moo la jariñ xam ngeen ne nekkee ci tukki géej gi suñ boroom boole ko noonu yàlla yi ñu wër ko ngir jël bakkanam waaye amul benn boo xam ne mës naa yokkat ci seen biir wala mu laaj leen wala mu bëgg dara ci seen kanam ngi doon wax ne lihu tadraatu mubqidan lakumu ma lam tatuubu wallahu xad saxida jërëjëf yéen day maa ngi ci seen biir di torox loolu yàlla bañ leen lool li fekk tuubalu leen ko duma leen bëgg waaye yëmu tamit ngi taxaw ci seen biir jàkkaarloog noonu yàlla yi di leen wax naan waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum waylun lahum tabban lahum torox ngeen torox ngeen torox ngeen torox ngeen alku ngeen diirub juróom-ñetti at mu sax ko foofu xam ngeen ne guddi gi mu njëkk a wàcc Gabon fiñ ko njëkk a fanaanal mooy ci armeel li Léomba xam ngeen ne ci buntu armeel yi bi mu fa fanaanee nee na guddi googu jooyi néew yi tàngal nañ ma ba metti ma lool te mënuma leen a ñaanal ak njéggal ndax suñ borom araamal ne ki gëm yàlla muy ñaanal ki nga xam ne gëmu ko waaye mu sàkku ci ñoom ngir ñu jëlee ko foofu ndax néew yi ni ñuy jooyee ci bàmmeel mu di ko dégg bi mu demee baafali am na sa soxna su ko bëggoon lool guddi ak bëccëg daan na defar ak ñaanu junjeer di ko indil bu ko daan indi da ko daan wax ne ko waaw lii day du njëgu sàngara du njëgu cigarette ndax xam na ne Cheikh Amadou Bamba du jëfandikoo xaalis yooyu maa dem ca àll ba taxan sama mat jaay ko defar ko ci sëñ bi laaj ko bis ne ko waa lan nga bëgg mu ne ko bu fekkee fii ci àdduna day la ma ca bëgg mooy doom bu dee ëllëg taxe laa ca bëgg sëy na lu yàgg mënta am njaboot diggante bu gàtt mu wann lor am doom ju góor ñu tudde ko sëriñ bi Ahmadou Bamba xam ngeen ne doom suñ borom moo ko yor tabaraka wa taala amul kenn ku ko mën a dogal ci nit te yàlla nëmm ko ci yow waaye jubóo gim jóg ak suñ borom ba nga xam ne lu suñ borom bëgg bu ko ñaanee yàlla suñ borom defal ko ko mu waaj jóge ci réew ma ngir ñibbisi xam ngeen ne bi mu fi ñëwee ama ak sas la fi toogaat ndax la 11 novembre 1902 la wàcc waat fii ci Sénégal 1902 bi mu fi wàccee war a noppalu dajee ko njabootam noonu yi defaat ay pexe xam ngeen ne ama ak sa sin muy 1321